muy ci ñaar fukki fani koor la ko woo Ahmadou mu ni ko Mbàkke Ahmadou mu ni ko Mbàkke mu ni ko yàlla nee na tey la ñaata fan ci koor gi mu ni ko tey la ñaar fukki fan mu ni ko kon suba la kumte asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant tey nag ñu ngi fii si barabu Cheikh Adama Niang moom si Mama Soub ñu fas yéene ko dalal waxtaan ak moom si wàccaay màggal gii di màggal yi seen jéeri Wadane Soub mu tombeek ñaar fukki fanu ko si weeru koor gi ñu bëggoon si yaatal waxtaan si ginnaaw loolu nag ñu ñaanal si Mountakha Bachir yàlla na ko suñu borom yàggal suñu kanam ak tamit di ñaanal Serigne Amdi Modou Mende Fall yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér tamit suñu jógee si loolu tamit di ñaanal soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yaqin yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér kon nag balaa ñuy xuus ñu fësee ne muy cheikh bi ñu ngi lay ziar. Cheikh Abdoulaye Yaqin delloo ziar bu baax a baax a baax ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax di am kontante ci teew bii nga teew fii ñu bëgg a waxtaan ci li nga xam ni mooy sunu màggal gi màggal gi nag ginnaaw bu nu nuyoo mbokki taalibe yi fi toog yëpp tàmbalee ko ci Cheikh Mbaye moom sëñ Mam Mag ba xale yëpp rek ñu ngi nuyu ñëpp Abdoulaye Niang waaw Ndiaga Niang ñu ngi nuyu ñëpp waaw di nuyu soxna yi waaw tey danoo am mbégte ci màggal gi nga xam ni ci leen jëm muy màggalug Cheikh Ahmadou Tasrif nga xam ni Serigne Touba moo ko joxoon Cheikh Ahmadou Tasrif muy ci ñaar fukki fani koor la ko woo Ahmadou mu ni ko Mbàkke Ahmadou mu ni ko Mbàkke mu ni ko yàlla nee na tey la ñaata fan ci koor gi mu ni ko tey la ñaar fukki fan mu ni ko kon suba la kumte mu ni ko waaw Mbàkke mu ni ko yàlla nee na bis bii fu mu la fekkati na nga ko teral na nga teral bis bi fu mu la fekkati it na nga ko teral waaye Ahmadou mu ni ko Mbàkke mu ni ko dinaa la ci defal lool mbindeef dootu la mën a yàqal yow ak koo àndal mbindeef dootu la mën a yàqal yow ak koo àndal Ahmadou mu ni ko Mbàkke mu ni ko dinaa la ci defal it lool dëkk boo nekkati ku fa yor ab sarax xelam du la daj yow ak koo àndal waaye Ahmadou mu ni ko Mbàkke mu ni ko ñaar fukki fan yi fu mu la fekkati ci àdduna na nga ko teral foo ko mën a woote nag man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dinaa ci teew màggal googu nag la ñuy waajal moom la ñuy waajal di ci woo ñëpp di ci woo kilifa diine yëpp waaw di ci woo macha allah kilifa diine yëpp. macha allah macha allah fa tabaarakalaaw xëy na ni ngay waxee mbégte ak yëg-yëg ngay waxee macha allah. di la ñaanal yàlla yàggal fii nga ànd ak wér si barke borom Tuuba. amiin amiin amiin. te ko képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy suivre tamit maa ngi ñaan yàlla defal la jàmm. bu dul delloo si ginnaaw. dama bëgg a xamal mbokk téléspectateurs yi mbokk internet yi kii ñu teg jëmm ji toog da bokk si seexu waa kër seen Mama Soub nekk kenn si kër ga. te macha allah wax dëgg yàlla taxawaayam ñëpp ñu ngi koy xool di ko gis si taxawaay si biir kër ga macha allah di ko rafetlu waaye bu ñu delloo si ginnaaw mooy seen maam moo la seexal. ginnaaw bi mu la seexalee. yan kàddu la dénk ak li mu def si yow nga leeral ko mbokk taalibe yi. Cheikh Abdoulaye loolu dinaa ci sawar ci sama sang bu tedd ba. bisub Kazu Rajab la ma seexal. laa ko fekk Touba mu ni ma Cheikh Ada ma ne ko sugu fara mu ni ma xam nga ak seex ma ne ko maa ngi koy dégg di sugu mu ni ma bis ni ki tey moom lañ bëgg a def ci yow bis ni ki tey ak Cheikh lañ bëgg a def ci yow daal di simmi mbubb mi mu soloon solal ma
dindi kaala gi mu defoon ci boppam kaala ma ni ma amal fit ba ma jaaxle ba defa ni man lu ne dinaa ko gis fekk mi ngi téye kaamil bi nii ni ma yàlla laa doon laaj sama digganteeg yow yàlla nee na mën naa nekk xam nga loolu ñuy wax ak seex ma ne ko waaw mu ni ma bis ni ki tey def nañ ko ci yow ni ma billaahi wallaahi wa taalaahi bu nu demee fa dara di dara ëllëg ku rammu nga rammu ma ñëw ak sama seex nag tàmbali liggéey bi macha allah. ma ñëw ak sama seex tàmbali liggéey bi sëñ bi di ma booleeg mbooloo di ma won it lu ne ba ci lii nga xam ni moo nekk lii nu jàkkaar lool lii bis ba ma ko gisee ca laa ko fekk waa daan maag Ablaye mii noo ànd ak Pambaay mu ne ma ñëw nga ma ne ko ñëw naa sugu fara ñëw nga ma ne ko ñëw naa mu ne ma lu mu doonoon ma ne ko sugu li nga nu woon de bari na li nga nu woon bari na waaye soo nu dimbalee rek nu am luñ ci wax ndax danoo xaw a mel ni lu jaxasoo ndax li nu gis mu ne ma waxal ma ne ko damaa gis gaynde waaye dafa ànd ak ñaari xeej mu def nii loxo yi croiser loxo yi ni ma xanaa nii la xeej yi def ma ne ko walla sugu nii la def mu ni ma loolu laa la booleel xeej yooyu ma ne ko waaw mu ni ma loo ci diir di nga ko jam boo ci xëccee mu ñëw boo ci jàngee mu daw ma commencé nag sama xeej yi ko am problème rek bu ma ko déggee rek jam ci xeej yàlla faj ko waaw ma nekke loolu ba fii ñu toll nii màggal gi nag doon lu rëy ci man sëriñ bi woo ma ba ma ñëw mu ni ma li ma am ci sëriñ Touba am ko ci sama maam sëñ Jéeri Waadaan am ko ci sama baay Cheikh Ahmadou Tasrif man ko waaw sugu mu ni ma boole naa lépp jox la Cheikh Aada ma ni ko sugu fara mu ni ma ku la laal man la laal ku la laal rek man la laal Cheikh Aada ma ni ko sugu fara mu ni ma teel ma sama kër ca laa nekk nii ba fii ñu toll nii bu màggal jotee ma dàq samay nag yóbbu sama gileem muy màggalu Touba bu màggalu koor gi jotee muy ñaar fukki fan yi nga xam ni Serigne Touba moo wax ci Ahmad Tasrif ñu teral bis boobu ma ciy dàq sama nag yóbbu sama gileem ba fi ñu toll nii ànd koog mbokki taalibe yi yëpp fii ba Espagne waaw ànd koog mbokki taalibe yi waaw sëñ Abdoulaye Yakhine. macha allah fa tabaarakallaahu di rafetlu kaddu yi ak cant gi di profité di ko may Serigne Makhtar Darame mu nekk fee sa Tawfekh sa Touba nekk sama wóllëre sànq ñu ngi doon déglu affaire yi muy seetaan Yakhine TV di seetaan clip beeg yooyu yëpp mi ngi koy rafetlu di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm. Cheikh bi comme préparation yi ngeen pare mu nekk màggal gi sax dama bëgg na ndax boobu mooy benn màggal goo xam ni Waadaan moom lañu am si at bi. sëñ Abdoulaye Yakhine Waadaan dinañ gàmmu gàmmu googu xalifa ba moo ko woote muy sëriñ Makhtar yàlla na fi yàgg te wér ak njabootu sëñ Jéeri Waadaan gépp ak njabootu Cheikh Ahmadou Tasrif gépp sëñ Bamba Sugu xalifa bi sëñ Mamma di rakkam sëñ Ahmed Sugu topp ci yàlla na leen yàlla defal fan wu gudd may leen ak wér waaye dinañ gàmm waaye màggal gii nag moom Cheikh Ahmadou Tasrif moom la ko Serigne Touba jox moom moo jur kan moo jur Cheikh Ahmadou sëñ Jéeri Waadaan moo jur Cheikh Ahmadou Tasrif Cheikh Ahmadou Tasrif moo jur sëñ Bamba Sugu jur sëñ Ahmed Sugu jur sëñ Mamma man nag sëñ Mamma ma seexal waaw
kon seen maam sët la si seen jéeri Wadaan. sëñ Mamma sëtub Serigne Jéeri Wadaan la. sëtub Serigne Jéeri Wadaan la. Cheikh Ahmadou Tasrif moo ko jur. waaye moom nag day dar manko di loolu ñuy wax bete bete. waaw Serigne Mamma bete bete la. maa ngi dégg Madeleine ak Coro di ko woy naan bete bete baa ngi nii. bete bete la. ndax moom maam Birahim Sougou day rakki Serigne Jéeri maam Birahim Sougou moo jur soxna Mati Mbaalo soxna Mati Mbaalo ndax yaa ngi dégg maam Birahim moo jur soxna Mati Mbaalo Serigne Jéeri Wadaan jur Cheikh Ahmadou Tasrif ñu jël soxna Mati Mbaalo jox ko Cheikh Ahmadou Tasrif mu am ci sëñ Mamma côté waajuram bu góor ak bu jigéen. ak bu jigéen. macha allah loolu xale yi di ko woy naan ko. sa ndeyey sa baay. sa baay mooy sa nijaay. looloo dal sëñ Mamma. nee na ma Cheikh Adama ni ko Sougou Fara mu ne ma Wadaan tey bu doon tas. ñëpp di daw ku ne am na foo jëm. waaye man aw ma fenn sama lépp Wadaan la du ma génn. macha allah kooku mooy sëñ Mamma. waaw macha allah fa tabaarakalaaw di profité tamit di siyaar sunu seex yi. muy soxna Coro ak soxna Madeleine ñoom ñoo def clip bu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm. ak soxna Diarra Bousso macha allah ak soxna Aïda wax dëgg yàlla ñoo ko àndee woon ba yàlla def ñu ngi koy seetaan macha allah fa tabaarakalaaw di profité tamit di siyaar Cheikh Mbaye Diagne. di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ak képp koo xam ne yaa ngi déglu seen Ablaye Ñanga doon seen njaga mi nekk sama wet macha allah ñëpp maa ngi leen di siyaar di leen jox seen wàccuwaay léegi dama bëggoon préparation yi. comme Wadaan fan la féete ak wàccaay yi ngeen pare pour def ko pour tey ku dégg affaire bi seetaan ko bu fa bëggoon dem nan lay def ba am fa accès. lii bokk na ci. waajtaay yi. télévision Yakhine TV. ñëw. di jël màggal gi. loolu bokk na ci waajtaay yi. kon ñu ngi lay sant bu baax. te di la ñaanal yàlla. sëñ Ablaye. sa télé bii def international. te bu ñu ko ñaanee nag dana am. ndax sama sang bu baax ba moo ne ma Cheikh Adama ni ko Sougou Fara. mu ne ma loo soxla wala nit soxla ko ci yow laaj ma ko. ma laaj sunu borom yàlla jox ma jox la nga jox ku la so. kon loolu moom laaj naa ko ko. Yakhine TV mii na daj àdduna. fi ne bokk na ci li ñuy waajale màggal gi. bokk na ci soxna yi dajaloo di sant Serigne Mamma Sougou di joxe seeni xéewal ànd ko góor yàlla yi ñuy joxe seeni xéewal di joxe seen lépp pour màggal gi boo bëggee dem Wadaan boo demee ba Kébémer ca gaaraas ba oto yi jëm Wadaan ñu ngi gaari boo nee Wadaan laa jëm rek ñu ngi rekk ca jumaay sëñ Mamma la lay wàcce waaw ñu ngi ciy profité sax di wax ni bis boobu muy samedi ci sëñ Mamma da cee woote ndax da ciy ñaanal yaayam chaque année sëñ Mamma da ciy ñaanal yaayam chaque année ci bis boobu muy samedi bi foofu la ñuy ndogoo ci jumaa ji wàcc fa ay kaamil jàng fa ay xasida yor fa ay kurus foofu la ñuy jóge nag bu nu ndogoo ba pare sang bi génn nag ñu jiital ko nag ñu wuti biir Wadaan waaw bis boobu loolu moo ko sabab waaw bis boobu loolu moo ko sabab waaw macha allah kon ni nga ko déggandoo rek dimanche lay tombeel muy ñaar fukki fanu koor waaw te dégg naa forna si nopp moom mu wax ma koy seetaan Serigne Touba ko digal Cheikh Ahmadou Tasrif di ko def ba ñu juddu ci waaw mu xamal nu li ci nekk ci baatin lépp xamal nu li ci nekk ci saayir lépp xamal nu it ki ko wax wax waaw mu jóge fi nag no di ko def waaye moom def na ko fi lu mat juróom-benn fukki at ndax 22 la Serigne Jéeri nelaw am ci suuf juróomi at 27 sëñ Touba nelaw te 27 boobu koor gi ci mujj
la woo Cheikh Ahmadou Tasrif fekk na booba sëñ Jéeri nelaw na Serigne Touba taamu na sunu baay Cheikh Ahmadou Tasrif téyel ko boppam koor googu yi mu jëwoon nag ci ñaar fukki fan yi muy bis bii la ko woo ca yoor ne ko Ahmadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko ñaata fan a des ci koor gi mu ne ko fukki fan sëñ Touba ne ko xanaa kon suba la kumte mu ne ko waaw mu ne ko fukki fan yii des ci koor gi danaa la ci defar ba mbindeef duutu la mën a yàqal yàq ko àndal. xoolee sax déglu naa si image mu ni. loolu. ndigal loolu si Serigne Touba. la jóge waaw. kon noo ko mën a leeralee mbooloo mi lay seetaan. waaw muy ñaar fukki fan yi. xam nga Serigne Touba. dafa woo Cheikh Ahmadou Tasrif mu ñëw mu yóbbu ko ci genn garab. ne ko Ahmadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko fàkkal ma garab gii sëñ Ahmadou nee na ma tàmbali di dajale mu ne ma waxuma buub fàkk laa wax nee na Serigne Touba ne ko waxuma buub fàkk laa wax nee na mu commencé di dugal loxoom nag di wàq di fàkk nee na fàkk ko ba mu nga xam ne booy dugg da ngay jéggi nee na ku tedd ki daal di jéggi dugg ci biir wéeru ci garab gi jàkkaarloog penku ni ko Ahmadou mu ni ko Mbàkke mu ni ko yàlla nee na bis ni ki tey naa la defar Ahmadou mu ni ko Mbàkke mu ni ko dinaa la defar ba mbindeef dootu la mën a yàqal yow ak koo àndal Ahmadou mu ni ko Mbàkke mu ni ko dinaa la ci defal lool dëkk boo nekkati ku fa yor ab sarax xelam du la daj yow ak koo àndal waaye yàlla nee na bis ni tey fu mu la fekkati na nga ko teral kon loolu mooy sabu bi bis boobu waaw mooy li ma la wax sànq rek ci lañ nekk ñu ngi koy waajal nag bu baax waaw di ci woo nag kilifa diine yëpp waaw di ci woo mbokki taalibe yëpp waaw di ci woo Tiijaan di ci woo Laayeen di ci woo ñëpp ndax bis boobu amuñu lu dul boobu bis ndax bis bu Serigne Touba joxe bis bu doy waar la waaw ñaar fukki fan ñii nee nan maam Cheikh Ibrahima Fall ca la gisee woon ak Serigne Touba waaye kii Serigne Touba ni ko Ahmadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko ñaata fan la ci koor gi mu ne ko tey la ñaar fukki fan mu ne ko suba la kumte mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko yàlla nee na fu mu la fekkati teral ko bis boobu nag la ñuy teral waaw di yóbbu lépp nag waaw di yóbbu lépp waaw di yóbbu lépp nag wax dëgg yàlla macha allah fa tabaarakallaahu da ngay si biir kàddu yi daa am lu ma si yëg da tey waxtaan bi ñuy waxtaan dafa tombeek bisu Badar muy fukki fan ak juróom-ñaar tey bii la xare Badar moo tax li may yëg fi mu ne nii man xam naa ko man li may yëg fi mu ne man rek maa ko xam waaw daanaka li may yëg man rek maa ko xam waaw te loolu jàpp ma ko woon yaa ma ko wax dëgg la jàpp ma ko woon kon loolu wax naa ko ñii léegi ma ni leen man bis yi bu ma ci tollee dafa am keneen ku may doon cey keneen lay doon ndeysaan waaw wër na Serigne Touba cey yëg nañ ko waaw keneen lay doon waaw ndax sëñ Mama damay kenn ci moom mu fab këram jox ma fa bi taalibeem jox ma fa bi léppam jox ma bëgg ma nag te yamalewu ma ak lenn man it ma bëgg ko te yamalewu ma koog lenn mas naa toog ak moom Touba ñuy waxtaan nii ba yàgg ma ne ko man sugu man yow ku la bëggul ma bakku mu ree ni ma yow man ku ma bëggul da nga koy bàyyi ma ne ko waaw mu ni ma yow waaye yow ku la bañ dama koy rey te loolu la ma wax kon bëggeel foofu la mën a yem ci sama diggante ak sëñ Mame waaw lu bari Cheikh Mbaye mii da koy teewe waaw macha allah xam naa si Cheikh Mbaye sa leen jëm waaw ñu jeexale ko kaddu yi ñu bëggoon rek mu présenté wu yëkkati ay kaddu si émission bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq te di leen baal àq nuyoo bi ñu ciy jiital sunub sëriñ sunub Cheikh Adama Niang di ko ñaanal yàlla yàggal taxawaayam te wéral ay cëram ba liggéey bi mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba Serigne Jéeri Waadaan Serigne Mama Sugu sangam ba yàlla defal ko ci lu kawe njortam te mu ànd ko mbokki taalibe yi kenn bañ a manqué di santaat yàlla bu baax moom mi nu fi dajale ba nu teewe bés bii tey di sant Serigne Mama Sugu sant goo xamante ni si
am nag tàmbali waaye amul fu mu yem di ko ñaanal yàlla guddal fanam te wéral ay cëram di sant Cheikh Adama Niang sant goo xamante ne gii am nag tàmbali waaye amul fu mu yem li ko waral mooy sëriñ bi dañoo booleeg moom mu di ñu dimbali gi mooy lan di ñu wan liggéeyub sëriñ Touba bi nga xamante ne si ak sëriñ Jéeri ni ñu koy joxee di ñu ci tette mbooloo mi di ñëw muy ànd ak ñoom di leen dimbali di leen laabiire ñu yore yoon woo xamante ne si xayrul munaa la ñu ko tudde mu jël yoon woowu jiital ma ci ma jël jëwrin Boy Niang jox ko mu ànd ak gone yi ñu di ko liggéey ci liggéey bu rafet bu mucc ayib kon loolu dañ ko ciy sant di ko ci ñaanal yàlla gën ko mën a taxawal loo mu gën cee dëgër ndax li ko sëñ Mama jox lay moom xam na lan la ndax sëñ Mama dane ko yow yaay man maay yow man ak yow dafa mel ni kaas ñu jël soow sotti ci biir yëngal tuur wala yëngal naan ma ne ci tonet ne ko kenn du ko tuur ndax lu am njëriñ kenn du ko tuur dañ koy naan kon waaw ci loolu Cheikh Ada liggéey bii muy liggéeyloo taalibe yi li mu leen jëkk a wax mooy dama leen a woo ci liggéeyu bi yàlla ci ndigal topp leen seeni waajur dee leen jaamu yàlla ñii war a liggéey nañu nangoo liggéey topp seenu liggéey ndax moo leen di jariñ ëllëg ba nañu soxlaal kenn fonk leen doomu aadama yi ku ci fonkul sa ñaari waajur yaa ma jàpp waaye man jàpp ma la ku ci fonkul sa liggéey wala sam njàng yaa ma jàpp waaye man jàpp ma la waaw wootew ma mbooloo moo xamante ne si mbooloom ligalaayis la dañuy tëb di dal mbooloom yàlla ak yonentam ak sëriñ Tuubaa ak sëriñ Jéeri laa woote siraatal mustaqim moo tax fii xale yi amul ku ciy tux amul ku ciy naan amul ku ciy def naka sul noonu ci góor ak jigéen kon nag loolu dañ ko koy sante bu baax a baax a baax a baax sant goo xamante ni si amul fu mu yem bu màggal jotee mu jël la mu yor ne ah màggal kat jot na ko defee jëwriñ yi daw taalibe yi daw ñu dem kenn ku nekk la nga am nga indi ko ñu àndandoo màggalu Serigne Touba gi bu dee màggalu Serigne Ahmadou Tasrif gi la muy giinu jëm noonu lañ koy doxale mu ànd koog ñun ne ci sunu kanam ne ci sunu gannaaw ne ci sunu biir góor ak jigéen mag ak ndaw dëgg la loolu tamit dinaa ci sawar lool wàccaay wi comme ni mu ko waxee léegi rek lii dafa bokk ci woote bi nu ngi ciy woo sunu bépp mbokk jiit mu jëkk sunu bépp am di jàmm ñu ngi la ciy woo di ci woo bépp taalibe boo xamante ne bii ànd nañu ak yow liggéey bi di ci woo murit tiijaan xaadir laayeen di ci woo ñëpp ci màggalu waalaan gi di am dimanche bii di ñëw bu koor gi amee ñaar fukki fan ñu ngi ciy woo ñëpp ñu fekk ñu ca waadaan ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi ndax xéewal ga fay wàcc bëgg nañ ñëpp bokk ko ñu ngi ñaan Sénégal yàlla def ci jàmm njiitum réew mu bees mii di ñëw yàlla na ànd ak xéewal ak jàmm yàlla na ko yàlla defal jàmm te mu ànd ak wér li ñu yaakaar ci moom ba teg ko fi sunu borom def ko te ñëpp fekke ñëpp gis seen bopp di ñaanal sëriñ bi sëriñ Mama Sougou yàgg fi lool te wér Cheikh Adama Niang yàgg fi lool te wér te ñu yàgg koo teewee ñun daal organisation bi nan ko daan defee rek samedi dinañu dem incha allah jiital sunuy nag ak sunuy gëlëm ak sunuy teraanga ànd koog soxna yeeg xale yeeg ñëpp bu ñu demee la fa war yëpp incha allah nañ ko fa def bu dee berndeeg lu mu mën a doon dara du mbànk incha allah di leen jaajëfal. macha allah man li ma siy dolli
mooy man fan yii passé damaa gént seen maam. maa ngi koy wax jëmm ji. barki Cheikhul Khadim ak bisu Badar bi. sey. wallahi moo tax ma lay dog sànq ba tey ndax yëg-yëg boobu bugguma ko. daal di koy bàyyi ko bañ a wax si émission bi. sey. barki Serigne Saliou Mbacke mi ma yaakaar adduna ak àllaaxira. sey. damaa gént seen maam màggal gi di waaj a jot ma taal sama moto. man ay temps moto S9 laa yoroon. après mujj gi ma yor T-Max. ma taal sama moto jóge fii Thiès dem ba Waada dem ba Kébémer. sey. mais bi ma ñëwee foofu ci tal bi. si wet gi benn géej moo fa nekk. sey. ma gis fa ay naar yu bari barke Cheikhul Khadim moom Boy Niang moom laa njëkk a wax gént gi si laa la toogal ci nettal bi ma ko géntee. ma gis naar yu bari fees fa dell ma gaare sama moto si wet gi. sey. bi ma ñëwee gaare sama moto ma jékki-jékki rek. Cheikhul Khadim. alhamdulilah wallahi taalaahi. ma gis naar yi bari ku nekk di wax naan mbooloo mi yëpp màggal gi yaatu na de mais mbooloo mi yëpp dañuy kër seen maam la ñuy dal. sey. ma ne may laajte ma ne kan fan mooy kër seen maam ma ñëw dugg fekk ko mu toog mais boo dugg see. maa ngi gis benn soxna soo xam dafa xaw am yaram ak ay leer yu ndaw yoo xam ni ay jigéen yoo xam ne dañoo xaw a tuuti nii. sey. après mu jël si leeram yu ndaw yi koo xam ni genre njagamaar la di xale bu tànk lay doon quoi. mu woo ko ni ko man naa ko jël mu jël wax ma dugal moto bi si biir ba pare mu dalal ma si kaw mu wut fi ma xam ne damay yëg si kaw pour mën fa dal. sey. mu ne kan moo la boolee kan moo la kii fii yow yaa war a jël bis bi ma ne ko waaw ma ne ko Cheikh Adama moom la kii. sey mu ne ma sàllaaw day li ciy sàkku yëpp am nga ko. ma toog si soxna say bata. moom mu woo ma. wallaahi soxna say bata téele di la ñaanal li la yow day bëgg loo bëgg yàlla def. ni ma loo bëgg yàlla dina ko def. waaw. après si lañ toog nag si la Cheikh bi sa waay woo ma sa doom ji di Mouhamadou Niang. woo ma après ñu leen confirmer lépp. sey. man leen kon bëgg gi nga ko bëgg. yow lépp loo nga xalaat ni da nga koy jëmale si moom. barke Cheikhul Khadim lu xalaat ni da nga koy jëmale si moom. duñ la ko xañ. ndeysaan. yàlla du la ko xañ ndax nee nañu barke loolu mooy barke. xam nga ñu naan bari le barke le moo ko gën. sey. kon nag barke Cheikhul Khadim lu wér nag man duñ ma ko wante woo naa la wax la ko. te kaddu yi may seede man du ma dox du ma làmbatu man damay daj. man daa am loo xam ne man du ma làmbatu barke Cheikhul Khadim mi ma yaakaar lu tax soxna say bata fonk ma lool. lépp lu muy def mu jiital ma si. te kilifa la kon man du ma làmbatu. déedéet. waaye xam naa ni biir na ma ni seen maama boole na ma si boppam. boole na ma si biiram te wan na ma boppam laataa ma koy gis. ak wér. barke Cheikhul Khadim mi ma yaakaar. xam bi ma ñëwee ba génn. ma dajeeg taawam bi fi nekkoon. waaw koroog bi ñuy defal ñaan gi fii. mu ne ma ah kañ nga agsi ma ne ko agsi naa bu yàgg si kaw laa dal. mu ne ma kaay ñëw dal sama néeg. cëy. waaw kaay ñëw dal sama néeg nii. xoolal yére ba mu soloon genre yére maanaam kii wu naar yooyu. waaw yooyu moom la soloon mais sin maama bi ma koy fekkii nii. genre jàllaabe yooyu la sol bu weex. moom la. barki Serigne Bamba. kay waa jàng ko. waaw moo tax ma ni kon. ñoom ñi mbir mi yàgg na. wallaay dëgg la mbir mi day doogal day tàmbali. ci xam nga daan na la wax naa la samay mbir yow la ko suñu borom di ko jaarale nga koy. wallaay dëgg la waaye ñun fas yéene nañ ànd ak yow si lépp loo xam ne day wane liggéey bi. alhamdulilah. kon di leen xamal waa Yakhine TV lépp lu xew foofu si kattanu suñu borom. dinañ leen ko wan. ba tàmbali bi li ñu war a jël gileem beeg Touba fépp fu ñu war a dem rek si kattanu yàlla di ngeen ko seetaan fii Yakhine TV. incha allahu rabi kon nag xam naa. kàddu yu mujj yi rek ni ngay tëjee rek laa bëggoon nga seede ko mbooloo mi si barke borom Touba. xanaa di la santaat bu baax. ndax lii ba nga ko géntee nga woo ma téléphone te yow mosoo gis sëñ Mama Zahirma nii mosoo gis sëñ Mama Zahirma mosoo koo gis te li nga ma wax lépp ne noonu la mel noonu la sëñ Mama mel ñii leen sëñ Mama xam nañ ni li nga wax noonu la sëñ Mama mel kon ma ne la yow géntoo de sëñ bi dalaa won boppam tout tànk boobu nga waxit boo demee da nga ko fa fekk fi mu ne yi nga wax yii yëpp boo demee da nga ko fa fekk. ak benn soxna macha allah mi ngi xaw a am yéen toog noonu si wet bi muuru toog si. noonu lay def toujours mi ngi ci wetam waaw te xam ngeen ni man ngeen a xam ni kooku sunu yaay njuufa la ndax mooy toog ci wetam ci saa su ne sëñ bi du wax sax te neewul ana njuufa toogal mu toog. mu ne ko déglul kii li muy wax kon yow soo géntee lii sëñ bi won la ma ne la yow doo koo xam ni
da ngay kii déedéet yow dañ lay won ndax fi nga toll ci ku tedd ki moo tax ni nga mel ci ku tedd ki ak yéene ji nga am pour liggéeyal sëriñ bi moo tax sëriñ bi di la feeñu ci côté bu ne waaw ci côté bu ne macha allah kon macha allah alhamdulilahi rabbil alamin nu ngi santaat bu baax di sant mbokk taalibe yi wax dëgg yàlla seen teewaay ci waajal gi nga xam ne ñu ngi koy waajal suñu bis boobu kon ñu ngi leen ci sant bu baax waaw di ko waxaat rek comme ni ma la ko waxee Cheikh Mbaye Diagne mooy jëwriñ ji moo yor lépp ànd koog Ablaye ñoom Makhtar Ndiaga waaw sëñ Mamma Boy Ñang waaw ànd ko liggéey boobu kon ñu ngi leen ci gën a ñaanal te di leen ci gën a soññ ndax ñun amuñu lu dul sëriñ bi macha allah sëriñ bi rek la ñu am waaw alhamdulilah rabbil alamin di xamal mbokk taalibe yi képp koo xam ne yaa ngi ñuy suivre fii si Yakhine TV ku bëgg a fexee jokkook waa daayira bi maam numéro yi di daw si suuf incha allahu rabbi boo si wootee dinañ la mën nga at foo mënti nekk si àdduna bi ndax Yakhine TV moom parce que mi ngi fépp si àdduna bi tey foo dugg foo mënti nekk si àdduna bi boo tàppee Yakhine TV di nga mën a seetaan émission bi waaye numéro yi daw si suuf di nga jot Boy Niang moom leer la si cheikh bi moom boo ko woowee direct ak Cheikh Mbaye Diagne koo si woo rek incha allahu rabi dina fexe nga adhéré bokk liggéeyal Serigne Touba liggéeyal Serigne Mamba Sougou te ku ko def nag sa tawfeex la ndax adduna bi jeex na ba pare nga nekk si lu baax ba xëy jóge fi moo ngay nekk si leneen loo xam ne yàlla gërëmu ko yàlla nu yàlla dimbali doolu ñu ay tawfeex si barke Cheikhul Khadim xam naa fii nañu tàggatoo boo amee leneen loo si waaw leneen li ma ciy dolli rek mooy sama sang bu baax ba Cheikh Mouhamadul Kara Mbacké Noreyni waaw ma di ko yëgal nag sunu bis bii waaw maa ngi ko koy yëgal di ko yëgal waa diiwaan bii yëpp di ko yëgal waa kuréel bi yëpp daayira bëgg sëñ Touba kuréel bëgg sëriñ Touba rek maa ngi leen koy yëgal waaw di ko yëgal sunu kilifa yëpp waaw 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 soxna say bata nga xam ni kenn la ci man waaw barki démb damaa woo sëñ Ablaye mu di ma ñaanal wallaahi moo ma ñaanal ba lépp sotti billaahi waaw moom soxna si mu ne moo ma ñaanal ba lépp sotti wallaahi sama kanam ni ma yow loo bëgg yàlla dina ko def loo bëgg yàlla dina ko def kon wàllu yi ñoo bokk mbir sëñ Mama dani mal noo ko bëggee noonu la ko yàllay defee noo ko bëggee rek noonu la ko yàllay defee waaw kon ñu ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi yàggal ko ci sunu kanam ay dara yal na fi yàgg lool te wér amiin amiin yal na fi yàgg lool te wér sama waa ji Njugo Tunkara waaw Njugo Tunkara Cheikh Njugo maa ngi koy yëgal sunu bis bii waaw di waadaan tey dafa soxla seen i teewaay waaw moom daal tàllal naa ñëpp loxo ñu fekk ma waadaan ndax aw ma lu dul waadaan rek laa am waaw moom rek laa am waaw li ma yëg ñoo ma ko jox li may am ñoom ñoo ma ko jox waaw kon ñoom rek laay yëg waaw kon bis bii nga xam ne Serigne Touba moo ko joxe woo naa ci ñëpp bàyyiwuma kenn